bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mulkul alil baaxil qadim ja'alani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fii xidami barke borom Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen baalu àq ci weer wu tedd yi nga xamante ni moom la ñuy dund mu nekk weeru koor di ci baalu àq mbokk taalibe yëpp rek di leen ci ñaanal yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla lépp loo xamante ne def nañ ko ci muy jaamu yàlla rek yàlla nangul ñu ko ñu yàgg di ko fekkee ay at yu bari sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général kullu murid ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér di ko ñaanal tamit xalifa général Baye Fall yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko ginnaaw loolu nag ñu ngi taxaw ak suñu wet ki nga xamante ni mooy responsable moral bu Daara Asna Khadim ñu koy wax jëwriñ Serigne Cheikh Gueye ñu fas yéene ko ñu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko jotale nuyoo bi ñu jàllale ñu ko bépp membre bu nekk ci Daara Asna Khadim rek ñu joxal ñu nuyoo bi su ko defee kon balaa ñuy jàll ci question yi jëwriñ Asna Khadim dañ koy jox mu nuyoo rek Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax di la dalal. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar ci nuyoo bi gën a tedd ak te ziar bi gën a tedd waaye di jiital ci nuyoo bi ziar bi Cheikh Amadou Mountakha Mbacké di nga ñaan saa borom ñaareel ko loolu tamit ak wér nuyu bu baax a baax nga ziar xalifa Baye Fall bi sëñ bi xarit moom it di nga ñaan saa borom ñaareel ko loolu tamit ak wér waaye nuyu bu baax a baax nga ziar kilifa liggéey si wàllu barak di ko ñaanal saa borom kattanal ko teyal ko loolu tamit ak wér ba ñaan na liggéey ak Cheikh Khadim di nuyu tamit mboolem koo xam te ne nii mi ngi dégg kaddu gi di nuyu waa daal bu baax a baax a baax ki ci gën a féete ndaw ba ki gën a féete nag ñu ko nuyu bu baax te nuyu bu baax tedd di nuyu ñëpp rek asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Cheikh moom bu nuyoo waa daara ji rek kon jotal nga ñu nuyoo yëpp mu mel ni ñu ngi nekk suñu deuxième édition ci Masrabu Saafi ginnaaw bi ñu ci jotee ndigal li nga xamante ni sëñ Mouhamadou Mountakha xalif général kullu murid joxe na ndigal ñu di ko taxawoo weeru koor bu jot Daara Asna Khadim nag di koy deuxième édition bi ñu koy taxawee ñu defoon ko daaw ñu ànd seen ak réussite totale yàlla sama borom kattanal ñu bañ fekkee waat ko ren ñu gis taxawaay bu baax biñ ci am ñu kontaan ci loolu ñu doon tey gis taxawaay bi ni mu yàggee tey jëriñ sëñ Cheikh tey bu ñu doon wax gis bi li ko ginnaaw ndigal li ci sëñ Mouhamadou Mountakha joxe lan moo waraloon Asna Khadim mu nekk deuxième édition bi tey lan moo ko gënoon waral ak lan moo tax ñu gis taxawaay bi ni mu mel nii ak ban liggéey nga ci am jëriñ bisimilah. waaw sëñ Ibrahima ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ bi dañuy delloo santaat rek ndax am murit moom lépp lu ma xëy di def soo ba ngoon te man wala mu xaw koo jokk sax na ko leer dégg boppam du ci dara lépp sëñ bi kon dañ koy sant bu baax a baax a baax waaye di sant Cheikh Mamadou Mountakha cant boo xam ne cant suñu cant bopp ndax daanaka ñun yàggul yëpp doo leen waaye nag su loolu dimbal nañu sëñ bi noonu toog fi wax dañu demoon dëkk Cheikh Mamadou Mountakha te it lépp ko benn yoon ndax gis nañ ni bu ñu toogee rek li mu déclaré mooy ni dafa am yaakaar ci ndaw mi waaye yaakaar boobu waxu ko rek yéen waaye du ko dëggal jëf ko suñu digal moom ba ndaw ñi tey jii ku ci nekk dëkk la gën a bëgg ku ci nekk baax la gën a bëgg ku ci nekk jëf ci liggéey suñu tuwaay la gën a kawe la gën a bëgg loolu nag day mel ni bu ñu xoolee ci ay yàq ci ginnaaw amul woon ndax mag ñi dañu daan xam ñu daal soobu liggéey bi tey rek Daara Asna Khadim bu nekkee ndaw yoo xam te ni dañoo mobilisé wu am engagement dégg ni Cheikh Mamadou Mountakha tàmbalee na te it wane na yoon woowa ànd ko waa Saraka ak waa Darou Khoudoss ak ñu koy dundee ñëpp ak fulk yam ci dëkk yëpp ci weer bi lépp ngir lan ni sëriñ bi fonke woon koor ndax sëriñ bi kat day ko waxante ni lépp lu baax lu mos a doon mosu caa xeeb lu toll bën bën bu saf waaye lu safaan it lu mën a doon mosu caa xeeb lu toll bën bën bu saf lu baax loolu nag koor da ci rawati ndax koor ku ne xam na ni ko sa borom fonke sëriñ bi biñ ci bind ci xajjo lépp wane ak fonkeel bi nga fonk loolu tax nag ñu ni ñun pourquoi pas ñu jóg wane suñ ko pas-pas ndax Cheikh Mamadou Mountakha daa wane yoon yoon wane nag murit bu ci nekk yaa war a dégg wax ji ndax yoonu murit daa baaxoo jëf joon di wax Cheikh Mamadou Mountakha ci loolu nekk kon ñun ñi nga xam ne dégg nañ loola lenn waruñu lu ñu jëf loola loolu nag li ko sotti jàpp na ko li ma wax sànq
ndax daaw gis nañ taxawaay bi mu demee ren it gis nañ ni wax dëgg yàlla ku xool xam ni gën naa yokk gën naa taw fee loolu yëpp sëriñ bi waaye nag ànd koog ñu am ni ay jàmbaar yoo xam te ne ñoo ci jàpp ci wàllu ajiw bi ci wàllu taxawaay bi ci njàng mi ñoo ngi gis ne tey yaa ngi njàng alxuraan yi commission bu ci nekk ñoom suñu Basiru yéen ñii waaye UCL ak ñeneen ak ñeneen bu ci nekk mi ngi dox ci kenn ñu mane waaye loolu yëpp nag day ajuwaat ci bëgg koo jëfale kenn na sëriñ bi bëggee ngir ni ñi koy dugal ci bés bi ci nekk ci weer yi lépp lu ci am ñu suñu bés bi li muy néew néew li ñuy tuuti tuuti ñu woon ko am ci bés boobu te lu mën a nekk la ndax ku ne gis na ni sëriñ bi lépp lu mu am rek xër ci sàkku téemam moo ko may kon ñun bu ñu xeeb dara bu ñu fi ñëwee ba léegi bu ñu fi nekkee mooy jëf ak jàng lépp jàng nag mooy CM ak sëriñ ndax ku ne gis na Baye Fall dañu taxaw ci ndog yi tax ñun dañuy berne ci ndog yi ba bëreeg soxna yaa ngi waa cuisine ak ñeneen ak ñeneen leen bari yëpp ñu ngi ci ñun ñu ngi ci xasida yi kon jëf ak jàng leen boole mënoo koo génne ci yoon wi ndax yoon yëpp loolu la kon loolu daal xanaa mooy taxawaay yi mooy mobilisation bi teer mooy wàccaay yi mooy lépp luñ ci def daal dañoo xam ne du suñu jëmmi bopp waaye sëñ bi moo ñu ko mën loo ñu man te it ñu ngi ñaan dema dem ba nga xam ne nii bis bu ci nekk ci koor gi dañ ko ñu def loolu lañ waxoon daaw waaye sëñ bi moo ko nameegu léegi te gëm nañ ni saa su ko namee noonu lay amee kon loolu moom ñu foofu lañ ci yemal. jërëjëf kon dégg nañ leeral yi ci jëriñ sëñ Cheikh def ci ndigal ginnaaw li nga xam te ne ndigal li sëñ mu ndax Mouhamadou Moustapha am na jox kon sëñ Cheikh ñu gis ne ci sa biir wax nga ñu ne daara Asna Khadim yàggul waaye ku xool deuxième édition bi bu koy soo gis day mel ne ñu yàgg taxawee ay at la secret bi lan la bu nga xamante ne daara ji ay ndaw la yu ko sëkk waaye bu ñu xoolee yàggul ci taxawaay bi waaye deuxième édition bi mel na ni mu ñu yàgg taxawee lan mooy secret bi nga xamante ne Asna Khadim ñoom loolu la ñu doxee ba war a mën a egg si fii yegg si fi gaaw bi kat macha allah. waaw wax dëgg yàlla liggéey si ñoom li nga wax rek Asna Khadim nag Mama Diop ñu taxawal foofu rek daara ñu mën a doon bu ma la waxee lan mooy secret bu ma la waxee wax ni lan lii mooy secret liggéey mooy sellal li nga si jiwaat kenn mënu ko def am ci lu bari te sellaloo wala nga am ci lu kawe te sellaloo sellal booga nag kenn mu sa ne mooy sellal suñu pas-pas laabal suñu xol sellal suñu xel ndax bari nañu sànq jamono ji seenam xel ak seen pas-pas bu wér donc mooy sànq ñun nag bañ jógee dañoo xooli koo xam te ni mëpp ngir waay si ñëw lu barak ñu ànd ak moom ci liggéey bi ñuy dooleel gis ko di ñu dooleel dégg ko di ñu dooleel yàmbatul ñuy def saa su ñëwee ba nar a jàq sax buñ ko déggee dong doñu sës ak dolli waaye tamit ànd ak ay ndaw ñoo xam te ni koo xool rek mu doon ak soññ ku ci nekk la ñu nekk ndaw ku ci nekk boo ko xoolee rek mu doon ak soññ ci pas-pas ci bépp far nag ci xam-xam ndax sëriñ bi ñëwul rek wooteew yoon ñu nañ ci dem dox daw déedéet dafa woote ni ba bañ ko ba biñ ko bëggee tuumaal ni ko da ngay jaxat la mu wax loolu la jaxate mooy du laax lu ñuy jaay bu loolu lay tuxaa xam-xam ak ragal yàlla mooy dama wax sànq rek mooy sellal gi ak xam-xam nga xam te nii toujours daara boo koy incarné nga xam te ni ñi fi nekk gën a féete ndaw ba ñi fi nekk gën a féete mag toujours duñ jóg ci gëstu duñ jóg ci nan lañu defee duñ jóg ci nan lañuy jaare kéem gën a tàpp ndax loolu mooy slogan daara yi nan lañuy liggéey si jaar kéem gën a tàpp loolu nag saa su nekk daara ci la nekk bu dee am na secret loolu laa wax mooy secret mooy sellal ak dox jéem a liggéey si jaar kéem gën a tàpp jërëjëf kon de gën nañoo soññeekuwaat ci côté boobu nga xam ne maam ak sellal ñu xam ne liggéey si tubaab bi ak sellal mooy may lépp ndax bu xool état bi ni mu demee nii nga mën ni lii mooy deuxième édition loolu day xaw a doy waar loolu ci mu xalaat waaye nag comme sellal bi mu ci wax moo ko lan kon lépp rek dañ koy delluwaat ci sellal nga xam ne liggéey si tubaab mënu ci am dara mu di sellal kon doorum seen seex ñu woote ci weeru koor nga xam ne ku xam weeru koor am ci boo wootee weeru koor jàngum alxuraan jàngum xasida ci waa culturel moom lan lañ ci mën a xaar ci wàllum njàngum alxuraan ak njàngum xasida ndax ñu ngi mel ni suñu ginnaaw am na kuréel bu ñu invité muy kuréel bu baara ci daal nga xam ne ñoo yore wàllu prestation bi léegi lan lañ mën a xaar ci culturel ginnaaw njàngum alxuraan bi bëri si xasida yi. waaw waa culturel ñoom wax dëgg yàlla macha allah ànd ak waa conservatoire ñoom ci doon waajee liggéey bu am solo su ma tuddee suñu bésir rek daanaka dana yóbbaale ñaari commission yëpp ndax ñaar yooyu ni mu ciy wane ak parce que ñaar yu naqaree ràññee la muy culturel ak conservatoire ndax seen liggéey doo doon liggéeyu benn waaye ñu ngi ciy waajal liggéey bu am solo
te it mënoo nekk di appliqué nii rek boo gën a ñëw gis soxna yeeg ñëpp ku ci nekk yaa ngi yor jukki waaye loolu tey bu dee xam ne ne sëriñ bi dafa fonkoon alxuraan bi ma leen murid bu ci nekk it kuy murid bi dina yolu si fajdu tilaawatan bi xayri zikri xadis la waxoon kon murid bu ci nekk boo ajoo ci moom day jàng xas da waree noonu la jàng alxuraan waree am murid nag amuñu ndigal te ndigal moom murid waru koo tax xam loolu tax xam ñu ko te it sewal mu taxaat parce que damay teewloo masab bi xam ni fonk na jox na gëdd bis jox na gëdd weer bi waaye jox na gëdd ña koy def jox na gëdd nañ koy defee ndax saa su nekk bañ na ko ba bëdd daaw bi mu jugee taxaw bi mu noppee ñu ne ko laaj doole mu ne li ngeen damaa bëgg li ngeen bëgg rek ma li ngeen bëgg laa bëgg kon xam nga ni si changement bàyyiwuñu dara luy féere ay ni yaram di xaw a féere mag bàyyiwuñu dara saa su nekk mi ngi ñuy wan ak bëggam wan ne ak pas-pasam wan ne ak njàmbaarteem loolu nag daanaka mën na conservatoire ak culturel waaye ci loolu rek daanaka alxuraan ñi ngi gis ni boobu mi ngi daw xasaay di ngi daw kuréel it waa Nour Daara ñoom def nañ seen prestation ba pare waa bu ma ko si ñu def seen Ousseynou ginnaaw bu waa seen Aliou Ana ak ñu àndal presté ñoom ñooy presté nii après ci ginnaaw bi waa Mamadou Foussé ñoom ñoo war a presté suñu def suñu bés yi ginnaaw bi boo ko waa daal am na lu ñu waajal lu tudd méga kuréel boobu nag li tax ñu amal ko li tax ñu bëgg koo def mooy ne am na suñuy mbokki taalibe boo xam ne ñoo am lu mel ni saa su nekk lu mel ni waa Saabu Jannat waaye lu mel ni waa Soppe si Fall ba gis nañ ni programme xaw naa xat ñu ne ñetti kuréel nañ féetewoo njàng waaye méga kuréel bi moom képp koo xam ne da ngay kuréel rek da nga bokk ci Asaabu Jannat baa nga bokk ci Asnaa Xadim foo mën a bokk ay kuréel rek da ngay jàng soobu yàlla ku nekk fu waay toog rek fa lay toog kii daaj su ko defee ñu am jàng ñaanal Seexul Muntaxa waaye ñaan ñu ngi fi daje ñëpp balaa diwét kenn ku ci nekk yokk sa diwét sëriñ bi zaahiran wa baatina doy ko barke Seexul Xadim loolu mooy xas jërëjëf kon it ci wàllu conservatoire bi nga xam te ne ak waa culturel leeralaat nañu foofu ni Daara Asnaa Xadim di doxee foofu ndax ku xool bis bi tey ni mu yànjee taaru soxna yi koo ci xool mu ngi yor jukki alxuraan ñu yor seen jukki xasida du tànk yi ci góor yàlla yi ñu ngi yor seen i jukki xasida yor seen i jukki alxuraan kuréel yi nga xam te ne tamit ñoo war a taxawee prestation bi comme ni mu ko waxee kuréel Nour Daara ni bu Daara Asnaa Xadim ci njiital Serigne Aliou Anne moom it ñu jàng ci njàng bu am solo nga gis ni tamit waa Moubarakoul Huda ñoom it ñooy fasal seen yéene yi am na tamit suñu yeneen mbokki daara yoo xam te ne ñoom lañu invité muy Daara Asaabu Janna kon ku xam ne weeru koor moom xam ko ci dund ñu ko sën bi daan taxawee ci njàngu alxuraan ak njàngu xas waaye jërëm bu leen weesoo ku xam ne nag weeru koor moom daa ay wotam murid moom daa baaxoo ay xéwal waaw kon lan ngeen ñu waajal ci ay maanaam berndeeg xéwal ndax mbooloo mi takk na lool te daara yi fi yoon te it bari na lool lan lañ mën a xaar ci wàllum xéwal yeeg bernde yi ndax sëñ bi moom fonkoon ay bernde la kon lan lañ mën a xaar ci Daara Asnaa Xadim li nga xamante ne ay bernde la waaw bu dee ci bernde yi moom li ma wax sànq jëkkal ko sama kat rek soxna yi ak waa organisation ñu féere ci wàllu restauration ñëpp su ma leen di ñëw waaju woon ci wàllu waañ bi ñu war a xéwee lépp noppi na yemb na la des rek mooy dugal ko ci matt meeg yooyu la ca war a topp ja loolu boobu léegi ñoom ñaa ngi ci te comme ni nga ko waxee rek koo xam yoon bi xam ni yoon la wax ni dana baaxoo def koy berne benn boobu nag xam Asnaa Xadim it xam ni saa su ne day jéem a incarné wu di ci def kenn pas-pasam comme ni mu ko waxee sànq ndax lañ waxoon ca màggal rek yaakaar naa bi ñu tënk barki démb rek ci conseil ci comité de direction bi maa ko wax gars yi naan leen lépp lu ñu mën nañ ko ci def lu ñu mën nañ koy def bu ñu sóor dara lu ñu am ndax boo woowee ay say mbokki taalibe ba ñu wuyu si na la nga war sa digg ak ñoom mooy nga sàmm bépp àq bu dox sa digg ak ñoom te man damay wax ni mbokki taalibe bu lay seet juróom moo café loolu àq la mbokki taalibe bu lay seet ndoo ko jot kon juróom ko nag loolu moom àq kon ngeen koo def loolu nag suñu digg moo tax daanaka ñi ngi ñëw ñëpp bu soobee yàlla lu ñu mën a toll dinañ doog ba suur dinañ ñaan di seet lépp luy xeetu baax te muy baax ci ndog rek waajal lañ ñëw waaw loolu daal alhamdulilah kon xam naa suñu xol gën naa seet ndax man moom daal koor gi xaw na waa jàpp te comme niñ ko déggee ni ko jëwriñ yaadalee bu dee ni berne yi dana demee noonu moom sant nañ bu baax a baax waaye dañ koy tëjee rek benn question boo xamante ne maam jamono ji ñëpp moom la ñu wadaane
bu dañuy gis ne yow mi nga xamante ni yow yaay suñu responsable moral ak ñi nga xamante ne ñoo ngànk daara ji ñu si bari ay étudiants la dañuy génne di jàng mais bi ñu génnee deful benn impact ci daara ji ñu ngi gis daara ji mu ngi gën di évoluer mu ngi mel ni man jëwriñ néew moom mu ngi fi te jëwriñ néew fi moom lan mooy seen secret bi nga xamante ne boobu bu fi kenn nekkul liggéey bi mën a toog benn place ba du ñu sentir ni am na bees côté bu beesee wala am na côté bu wàññee ndax jëwriñ buñ gisee parce que bi mu daan doxee bi mu demee ak léegi conservatoire ñu ngi dox organisation ñu ngi dox waa culturel ñu ngi dox yeneen ak yeneen ci wàllu daara ji lépp ñu ngi dox lan mooy secret bi ba ñi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey bi jóge fi ñu mën fee bàyyi ñoo xamante ne ñoo taaw liggéey bi ba tey dara fii loolu moom dañ ci sant suñu tubaab bu baax a baax day firnde rek ni li ñu bëgg nañ ko am wala boog dal xel ni li ñu bëgg mën nañ ko am ndax bu fekkee ni liggéey daa am ñuy baaxoo di gis ca kanam ñooñu buñ ñëwee ak buñ ñëwul muy dox loolu moom sëriñ bi moo namm mu dox bu doxee noonu waaye it sëriñ bi namm na ko ba tax na ña nga nekkoon ñu di leen seen ca kanam yaafu su ñëwul tamit ñett ñeneen toppoon maanaam ñii yoon ñi def des tàmbale suñu mesure ba ci yéen ñëpp comme moo la doon ci yéen yaafu soo leen loolu maanaam dox ñi ngeen bokk ñii ci ginnaaw firnde na ko loolu nag moom dañ ciy sant sëriñ bi rek da xam ni ku mën moo la mën lool ku yeggit moo la yeggal dañuy ñaan rek lépp loo xam te ni bëgg nañ ko mu gën ñu ci kàttanal gën ñu dooleel ñu fekkee ko ak ñu bañ koo fekkee lépp li ñu bëgg yàlla ñu ko am te li ñu bëgg dara mu dul boo ëllëgee ñun ñu bokk ci ñi sëriñ bi di gën a ndam loolu képp mooy jubluwaay loolu nag bu koor jotee dañ ko ci wane bu màggal jotee dañ ko ci wane bu gàmmu jotee dañ ko ci wane ñu nekk fekk ñu ñàkk fee nekk lépp lañ ci yamal loolu moom ñi ñu àndal ñun ñii noonu ngeen doxee moo tax daanaka moo feeñ rek loolu donc moo ci feeñ kon loolu moom boo xoolee ki gën a féete ndaw ci daara ji boo tooyee moom waxtaanee moom day xam ne kii am na lu bëgg loolu nag moom sëriñ bi la ci sant rek waaw ñu sant bu baax jërëjëf ñu ngi santaat bu baax a baax kon defe naa leeral yi am na solo dégg nañ jëwriñ ni ñu leeralee ci bis bi nga xam te ne moo nekk suñu 2e édition di ko ñaanal yàlla moom it yàlla may ko fan wu gudd ak wér loolu ko kattan ndax ay tuutànk yu dajaloo di liggéey suñu Tuubaa maam liggéey bi toll fii maam man de maa ngi koy soog a gis waaye nag dañ leen ci ñaanal gis ñaan bu baax kon xam naa dañuy jox rek wax sa dernier mot rek wax ñu tamit Asna Khadim fan lañ ko war a xaar ci kanam joxaale ñu sa dernier kàddu rek fan lañ mën a xaar weeru koor yi di ñëw màggal gi di ñëw ak ñu ndax daa mel ni ñu ngi jot Laylatul Qadr fan lañ si mën a xaar ak yeneen ak yeneen ak dernier rek nga jëm sa kàddu. waaw comme ni nga ko waxee si biir ñu ngi sant bu baax a baax laata loolu balaa ñu ci kàddu mujj gi ak li ñuy xaar ci kanam di sant seen taxawaay bi wax dëgg yàlla autorité am na ko suñu affaire yi suñu Modou ak gars yi nga xam ñoo fa nekk yëpp suñu jëm nii yooyu nag liggéey bi am solo ndax nit ku dugg ci lislaam jaare ko ci xarale yi wala nit xew-xew rek bëgg a baax jaare ko fa xale c'est grâce à vous di seen kon loolu bu ngeen ci dox liggéey bu mag a mag la bu la ko fekk ñu leen ñaanal fépp fu ci audiovisuel bi àgg fépp ci communication bi àgg lu ngeen ci bëgg ak lu ngeen ci bëggul te sëriñ bi jàpp ne war nañ koo mën a doxe yàlla nañ ko doxe te it yàlla nañ ci am nag bëgg-bëggu sëriñ bi yàlla nañ ci am nag ngërëmu sëriñ bi barke borom Tuubaa lu ñuy xaar suñu kanam nag bari na ndax bu ñu dullee màggal rek mu doy sëkk waaye laata màggal rek am na yu koy gànnaaw koor gi ci la ndax wàccaay yàgg na waaye li ñu xaar ko am koor xam ne am na bis boo xam ne moom ñëpp xam nañ ni ñëpp xam nañ ñu mel suñu borom waaye ñëpp xam nañ ñu mel sëriñ bi waaw nag def na kay tawaarif yu bëri bind na ci lu bëri it wax na ci lu bëri loolu nag day firnde ni rek am na day jox waaye ñun li ma woon sànq mooy dellu si waat rek saa su nekk li sëriñ bi bëgg dañuy fexe ba ñun tamit mu wane ko ci jëm pas-pas loolu daal mooy li nga xam ne nii mën nañ ñu moo sabab léegi xoolee gi ñu foogee koor bi rek ñu foogee ko nu ko raw kon nañu xaar loolu ci wax rek ñun suñu kanam ñu ngi koy defee sali comme fekk defee ndax ndigal la jamono foofu lañ koy defee fële ca daara ya daa xam ni suñu baraka fa la internat nekk te sa kër suñu béykat foofu lañ koy amalee ànd ko waa daara yëpp ak képp koo xam ne bëgg na ko ànd ñu rek kon daal day doxalee moom loolu mooy ciy xaar ginnaaw loolu it ñu ngi def wàccee waa am solo jëme ko ci màggal ndax màggal moom dama wax rek te duñ ñoom safar lañ ko tàmbalee wàññi waaw lépp luñ ciy def it ñoo ngi ci loola saa su ne bu ñu soññee duñ ko tudd ndax bis la boo xam te nii ci lañu amee lépp suñ lépp ci la baax
moo tax ñun amuñu ñu màggal rek la ñuy jéem a sàpp moom la ñuy jéem a dàq te it moom la ñuy jéem a def ñoo def loolu lañ def rek bu ñu gis ñu ne ko def nga xam dañ ciy barkeel rek ñun ni ko sëriñ fonkee waaye màggal doo lay def kon nag ñun ñëpp àndandoo waaj màggal gi ginnaaw boobu nga xam ne du weesu loolu moom ñu ngi leen di bàyyi xel baax a baax soññaan ñëpp la àndandoo gën a dox rek asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy daal di reggee jotaay bi am contentement bu baax du ko nomb nag nga xam naa ne day yéegeekuwaat léegi ndax ñoom comme ni ma ko waxee rek dañuy nekk ca njàng ma di leen si ñaanal yàlla sama borom defal leen ci tawfeex ak taysiir barke Serigne Sall di ñaanal suñu kilifa Serigne Abou Baraka yàlla kattanal ko te may ko ak dëgëre di xam naa di tëjoo ko ba beneen yoon incha allah ñu waaj nag laylatul xadar bi comme ni ñu ko jëwriñ diggee jëwriñ dig nañu laylatul xadar kon nañ ko xaar di wax saddi bi saa yi